ngir mën a setal Touba ci ndigal li bàyyeeko ci Serigne Mountakha Baye Fall yaa ngi def liggéey bu am solo ci lépp lu méngoowul ak melokaanu Touba ci ay xarfa fuufa ci ay colka yu bon ci ay xeetu melokaan yu du jox dëkk ba taaram la ñu taxaw ngir xeex ko jële ko fa après opération dañu koy taal ci kanamu nit ñi ngir firndeel ak jëmmal liggéey bu am solo bi ñu def. taxawal bu taalagul boo ko taalee doo ci mën a def lee de. waaye du kum la neex àndal de ay xaritoo ak lëngoo jeexalul mandi da ngay sóobu ci yoon woo xamante ni yéen a bokk bëgg yéen a bokk jublu te sëñ Tuubaa tax ngeen di ànd. rifxatun ji lan la ci teg yaa ngi mooy yaqinul xal bi murit pas-pasam warta woyof day dëgër da ngay wóolu li nga ne dalilun gi mooy daal gi mooy da lay wóor ne yow sa xelum bopp du la wommat waaye ndigali sëriñ bee lay wommat saat gi mu ne sabrun da ngay muñ nag du yoon bu jafe la ndax baxtu ko maana ala gaddin bara li xabla ana ara bu ridan mu abada wax naa leen lu leer fi ma jaar muy fu jafe door a am ngërëm loo xamante ne ngërëm lu ñu mel yàlla suñu borom mosu ko jox ko yàlla bind kon bu ñu bëggee ci moom dara sabrun da ngay muñ waaye doo def sa mbir lu la jaaxal rek nga jàmbat ko mag ñi daaw ñu doxee noonu. lii mën nañ ko lii mën na fee départ daal mën naa départ ci kaw si. taxawal bu taalagum. liggéey yu am solo yi taxawaay bu am solo bi di jox dëkk bi tur bi muy wuyoo dëggantaan ci njàmbaarteeg Baye Fall yi lu daganul jaaduwul rafetul ci bi yar ci diine ci jikko ñu taxaw xeex ak moom ci Touba yokk ci pas-pas yi génne lépp loo xam ne ak xayadi la ngir mën a jox dëkk ba image bi mu yellool. opération bu am solo bii nga xam ni ndigal laa ngi bàyyeekoon Serigne Mountakha Mbacké ñu def ci ay réalisation yu am solo di gën a xeetal nit ñi ñu xam dëggantaan solo si dem Touba ziyaare ji am ndax lépp loo xam ni mun na la faa sababal ñàkk kaaraange di nga tàqalik ak moom liggéey bu ñu ànd ak détermination bu ñu ànd ak pas-pas bu ñu ànd ak ngir setal dëkk ba waaye ngir nekkin wu takkook cellaange ci képp ko am xememte fu ziyaare ci Touba démarche bi am na solo lool bu weesoo diine ji waaye li mu laaj ci citoyenneté ak patriotisme dëggantaan ndax ku ne fa nga nekk yaa koy sellal yaa koy setal yaa koy jagal surtout dëkk bu mel ni Touba nga xam ni lu fa nekk ci ak cet mérito la lu ko ëpp.